war a gaay nag boobu. kon boobu nga xamal la gaay dama soow. kii moo bëgg topp mag. ma war a foog sa yàpp kii la gën a fi sol yàpp mag. yàpp mag kii noonu la demee booy mu kenn mënu fee war a gaay nag moom boppam mu gànnaay. soo xoolee boppam bi rek. kii soo ko mën ma ko jëbee. booy bu dëgër ba booy moo la jël nit ñi si. war a dem foofu sax. kii lakkal bi la dama booy moom moo ñu fekk ñu sax booy bu dëgër bopp la. kii kenn mënu fee wax ni mu soofee booy bi yow jugal sax daajal baay daajal. kon demee dogal nan booy. damay sax booy bu soof la yow. mais yéen a ngi waay koor gi moo saf nii rek. toog ni la bàyyi tàngaay bay koor gi bàyyi yaa ma gën a xam rek. waaye temps liggéey daa mel ni jafe na de gars booy gis nga de booy fi lañ la toog booy yaa ma gën a xam waxtaan nii rek. ak koor gi nii bàyyi affaire moom bàyyi neexul kay demee noonu bàyyi. ngañ bas dañ naa laa gis de bàyyi si loo nekk maa si jàmm nga nam naa la de maa la raw dañ la ñëw gars fan yii rek def teew xaama ñëw ak gaale gars dama fay jaaroon rek doo ba si kanam gaay dañu ba si kanam bàyyi moo jëmoon dañ maa jëloon fee yaa ma gën a kon léegi yow ñu ne ñi fi toll dara bàyyi si kanam bi gars أنت للروح دواء aja bas kay boy sincère la fa nekk ki li muy liggéey moom yéen waxuma loolu de yéen grand kii war nañoo topp ay affaire am de. kii wéru ki li muy boo liggéey xam ne man gisuma ko mu liggéey dara day xooy sañse toog yor xaalisam di nekk si xale jigéen ñi xale jigéen ñi. si weeru koor lañ nekk de bàyyi seen jooy. yow booy da ngaa réew na fi sa morom nekk kii booy bi réew. yow yaa réew yow booy. booy kii ci booy jëlee waaye booy bi daa réew waay. wana leen dëgg nag ngay defal sa ñaawaay bu doy boobu. del sangu booy. booy moo réew man dama lay yéen kii xale la wala mag la. kii booy bu fi toogatee moo gruusam bu sax bi non xam nga ne booy weeru koor moo métti bu saa nag non fan saa yi mooy loolu booy ko booy ah waaw mu daan ajaay na bu ñaata koy mais boobu man su la nee nga ut batterie léegi nga testé ko day tàkkal su la nee nga woote ndey ba France ba Italie mun naa ko def ba France boo ubbi lépp fa dee aja bay kay am ko waaw bi bi bay est-ce que bay kay ma la jaay xam naa ko xel na quatrième États-Unis sax dañ koy woote la koy original bi la sax loolu leen si crédit ak sa maa ngi bu baax bi la. ndey ne ko moo may déggee xama jàll si dus bi waaye كالحب زاد عم العباد nijaay yow man maa sonn si bale liggéey kër gi man maa koy def man maay bale man maay fuut yéen yëpp man maa koy def ndogu sax mi ngi nii amul si kër gi ah sa locataire baa ngi nii di fay lu yàq def dara amul si njëriñ teel nii bale teel nii bale gi su ma ñëwee nag naa fekk kër gi yëpp set maa ngi dem wuti ndaw kër gi daal ku leen gën a sàcc nga sama papa sama yaay ñu génnee sax si douche bi ñuy satale di ñuy jàppoo sax dañ koy génne si douche bi ñàkkoo jom man damay laaj nag yow da nga am na jom wala amoo jom yow douche bi war ngaa lijjanti ku fi dugg ak ku fi génn ah loolu ma jaaxal yow yaa ngi mel ne doo génn doo xëyee ah takk sa daal dem waaw ñaata weer nga ma amel 10 mois teel ni moom la bale commencé nga bale ëpp naa def ci sa waay sama xaalis jom xëyee watat génn dem yoonam ñëw naan ay douche bi di kii man la dama mënut a bale nag balel sama xaalis kon bu takkal yére de nab yére yi bu ko takkal moytu ni ngay balee dégg naa la bu baax ba bi sa daa mel ne mi ngi si biir loo paree na set ah mooy metti na nag sa waay nag non da ngay bale القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان baax na tegal bale bi nga dugg si waañ bi raxas boole nga ne sama xaalis ko